billahi Fadilou di tey damaa kontaan tey moom damaa kontaan damaa taxaw Colobane ba suñu yàgg di jaay rek aadu gulum ñu tere sama kanam barke Rasulullah ñëw nga xam ne man moom mii lay topp nag ma xamal leen ko nag moom mii lay topp moom lay bëgge mooy sama xarit damaa taxaw Colobane di jaay mu ni dara sama xol sedd na nag ñun la suñu xol gën a sedd ndax ba ñu ñëwee fii dañu teewal ñu wax na ni Ousmane Sonko li ñu boole ak moom yàpp ak deret la te billaahi wallaahi talaay képp ku yaakaar ne mën nga toogal Ousmane Sonko nekk jàmm da ngay nax sa bopp ndax un pays est dent pour dent les voleurs les respect moi j'étais beaucoup quel a voleur de Ousmane Sonko merci tout le temps il est sauvage tout le temps il est technotel il est faagagal mais président Ousmane Sonko il est 2024 il est bokk par la force li may wax mooy ndaw ñi dem Nicaragua ñii di dem Nicaragua la moo tax ñu dem Nicaragua seen yaakaar dafa tas seen xol dafa jeex ci réew mi ndax réew mi nga xam te moom